Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu commencé émission bi ñuy dalee ci suñu invité bu njëkk Seydi Abdallah mu defal ñu benn waxtaan bu ndaw rek ci faydu. Seydi Abdallah bismillah. Alhamdulillah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di julli si yonentam bi dat wi di leen nuyu beneen yoon di leen lakkal di leen tatagal di leen siyaara si weer bi nga xam ne lañ nekk mooy weeru Ramadan nga xam ne weer la boo xam ne promotion la mu nekk weer boo xam ne weeru njéggal la ak goreel jaami si safar mu nekk weer boo xam ne Yàlla moo ko farataal si ñun pour ñu wóor ñu ngi si ndokkeel ñëpp dina tey dañuy jël benn thème mooy thème bu ñu wax fayda pour waxtaan ak lan mooy fayda. Fayda nag Yàlla moo def wàccee ko fi jëmm jooju Mawlana Cheikh Ibrahim moom mooy ki nga xam ne mooy borom fayda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dafa Cheikh Ahmad Tijaani ne ko dina am benn góor bu génne say saaba kooku bu génnee li muy làmboo sa ay ngëneel doonut ku ñu xam fii sa àdduna ay ngëneelam du ku ñu xam sa àllaaxira. Cheikh Ahmad Tijaani seen waxalaat boppam ne taati fayda ala yadi ashaabina hatta yadxulu fi tariqatina afwaaja. Cheikh Ahmad Tijaani waxalaat boppam ne dina am ku génne ci samay taalibe samay ñooñ kooku bu ñëwee mooy nekk borom faydu kooku bu ñëwee ay mbooloo dinañu bëgg di dugg ci tariqatu Tijaani dinañu bëgg tamit dugg li nga xam ne mooy diine islam. àndal loolu yëpp alquran waxoon na ko ndax alquran waxoon nañu ne waxtu ndimbalal Yàlla ñëwee rek dafay ànd ak ubbeef waxtu ubbeef ko amee rek da ngay gis nit ñi ñuy dugg ci diine Yàlla di ay mbooloo loolu na Yàlla def ko si Mawlana Cheikh Ibrahim ànd ak faydu boobu ginnaaw ba ko si Ahmad Tidiane ya tuddee góor Yàlla yu bëri doon ko woote woo ñu si bëree bëri woote woon na ñoom yaakaar na ñoom ñooy borom faydu bi waaye ñi ko woote woon ñëpp dañoo dem ba xam ne ñoom doonu ñoom ñëpp ku nekk bind na bàyyi fi wala wax nga say taalibe wala say àndandoor xamal nga ne nga faydu borom ootu moom mukk bàyyi nag moom la Yàlla jegleel mu nekk borom faydu moo tax lu ko gars yi da xat yëpp bàyyi ma mun na tekk ndax mu ne mbir mi moom la ndax bàyyi radiyallahu anhu waxal ne boppam ne afaada ilayhi minu haqqan afaada min xayrihi min fuyuti ibad bàyyi nee naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko may ba mu feesal keneen ku soxlaa doo ñëwee mën la demal si bàyyi moom mooy kii nga ndax bàyyi radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne mooy borom faydu waaye faydu boobu du loo xam ne maanaam moom moo ko sosal boppam ndax bàyyi waxal ne moom dëggal na ne moom mbir mu de moom ku mel ne Muhammadul Hafiz ibnul Xayri woote woon na moom tamit na mooy borom faydu bi waaye dem na moom tamit ba si yàgg ma xamal gaay na leen lu ma doon woote woo boobu moo ko mbir mi du mën ku mel ne si Omar Fuuti Taal woote woon na moom mooy borom faydu bi am na benn góor Yàlla bu ko mas a laaj sa xare bu mujj si Bandiagara na ko ndax yow yaay bu fay borom faydu bi nga xam ne la si Ahmad Tidiane doon tudd mu ne ko aajuhu bi barakatikum an akuna ana amaama xat mu ne yaakaar naa si seeni barke ma nekk waaye jooju nga xam ne moom la si Ahmad Tidiane doon tudd muy borom faydu bi waaye moom demal na ba xamoon boppam na mbir mi du moom mu waxalaat boppam moom tamit na mbir mi du moom Abdoulaye Xoddi Haaj papaay Mouhamadou Misri Sirif Lo woote woon na faydu waaye moom tim dem na ba xam ne mbir mi du moom mu doon wax ne ñu xamal ko na ko mbir maa ngi Sénégal bàyyi ñëw Sirif bi ñëw fii si Sénégal ndax miin na fi doon na fi ñëw di la si ay hadiya waaye nag mu ñëw fii ba mu ñëwee fii mu fanaan Tëngéej def listixaar ba mu defee listixaar ñu wan ko benn biddiw na ko toppal biddiw bii fu ma daana ren xam na foofu la borom faydu bi nekk mu topp biddiw boobu ba biddiw bi daanu fi nga xam ne mooy kër ma Alaaji Abdoulahi sëriñ bi daal di ñëw foofu xam na foofu la faydu bi nekk maanaam si gàttal ñu bëree bëri say xaani bokkoon si gaa ñi nga xam ne woote woon nañ faydu si xaani sayid bokkoon si gaa ñi nga xam ne woote woon nañu faydu waaye ñi ñëpp bàyyi lu gaa yi di woote bàyyi nee na man mosuma xëccoo ak ñoom mosuma taxaw na mbir mi man la bàyyi nee na maa qultu ahlan hum ra'awni ahlan li zalika fa sirtu ahlan
bàyyi na ma mosuma taxaw na mbir mi man la ànd ak ñu ma ko war a xëccoo ñoo dem ba joxal ma baaraam dama mbir mi yow la ma door a taxaw na mbir mi man la mostu xëccoo na mbir mi moom la gaa ñu ko waroon a ñoo toog ñoo dem joxal ko baaraam ne ko xeer mbir mi yow la bàyyi door a taxaw na mbir mi man la moo tax bàyyi dañ ko laajee mu faydu bi du loo xam ne moo ko sos la faydu bi si yàlla bay ko moo tax moom wax na la ay mayam yëpp mu ngi bàyyee ko si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mbëggeel bu ma amoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tafal bu ma amoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon ba mu amee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay may ndax bàyyi wax na ne moom ba muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu sax moom xamul lan may mbëggeel si la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne xaliftu bihi wa naasu fi sinatil qara tamataxtuhu dëhran in kuntu mufrada man xajiwu naa si yonent bi xajiw boo xam ne nekk naa fa ab biir man kenn kese maa fa nekk te bañ naa ko si man te boobu man kenn kese maa fa nekk waaye ba may aju si moom sax booba nit ñi wax nii na ay nit lañ booba ñu ngi gëm leen bay dee wala ñu ngi nelaw man si laa aju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ naa ko si moom ab biir te booba man kenn kott maa fa nekk bàyyi waxalaan na ko Bamba tey ne wallahu humrun kabirun qabla taqdiri zamani innani qabla albaraya hubbuhu shurul jinan bàyyi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund ko yàgg booba yàlla bind ko dara muy dara bind ko asamaan muy asamaan kàddu yooyu nga xam ne xam naa ko si moom kàddu yooyu bokk na si fayda bi nga xam ne moom la ko yàlla jox kàddu yooyu bokk na si ngëneel bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ndax bàyyi rek yàlla xam ne si gàttal rek góor yàlla bi ñoom xaccoo di ko wóotu ko moom la yàlla def na moom mooy borom faydu moom la yàlla def na moom mooy ko moom kon ñu ngi gàttal di wax ne daal mooy njëkk mais ba góor ñu ëpp li di leen wax ne waa Kër Daxaana asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaam ñu dem ci suñu invité ñaareel Seydina Cheikh Gueye gannaaw Seydina Ablaye fa waxtaan ci faydu te gis nañ ni yéen ay ndaw ngeen nga xamante da ngeen dund ci faydu fii si dëkk bi mu waroon ne invité leen pour poser leen ay questions suñ question bu njëkk rek ngi laaj Seydina Cheikh lu leen laajte mooy ndax sëriñ dañ koy topp ci at wala sëriñ ci boppam da ngay fekk say waajur wala say mag topp ko nga ne kon moom laa war a topp wala sëriñ nan lañ koy toppee Seydina Cheikh question boobu yow lañ koy bàyyi nga bëgg ñu ay leeral. alhamdulilah di wax ne dañuy dikk rek si question bi nga xamante ni moom la ñu posé comme ni nga ko waxee ndax sëriñ danañ ko topp ci ay atam ndax dañuy xool ne kii bàyyam mu doon sama sëriñ kon su ma dikkee dama war a nekk sëriñam sama doom tam bu dikkee daay nekk sëriñam kii day nekk sëriñam kon loolu tënkoo si fenn képp ku tënku ne sëriñ dañ koy topp ci ay atam wala sëriñ dañ koy topp ne kii maa takki woon yaayam du ma ko topp kon tënkuwul ci lenn tegu ko ci xam-xam benn tegu ko ci riwaaya tegu ko ci alxuraan te ñun lu ñuy wax dañ koy teg ci riwaaya boo xamante ni muy dëgëral na sëriñ tegu ko ci loolu lu koy gën a dëgëral mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekk képp ku jaamu yàlla bi nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah moom moo tax sa ngëm yàlla gi mag kooku ba muy ñëw moo nekkoon ki nga xamante ni moom mujj ñëw si yonent yi moom la ñuy wax ne moo nekkoon xaatimul anbiyaa yi waaye nag mooy nekk imaam al mursaliin moo leen ñu di yónni comme mooy nekk seen njiit waaye moo leen ñu yónni ñëpp ñoo ngi fi jiitu te moo nekk seen njiit moo nekk seen njiit ci àdduna ba ci nekkee te buñ demee àllaaxira tamit kenn rek mooy déglu kàddoom moom rek la ñuy ñaan ràmm si borom bi subhaanahu wa taala mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax ne nee na sëriñ boo koy tànn xoolal ci kuy ci moom bul xool at ci moom bul xool ne am na soxna déedéet bul xool ne kii nii maay baayam maay yaayam déedéet dara man téeméeri xam loolu compté wul waaye nee na waqlu murabbiyan qabiran naasi'an kaamilan arfaani imaaman saalihan maliku nafsaka falaa tudabbir wa kunta mayitan dawaaman tu'bir na nga seet jikko yi ci moom na nekk yaraatekat na nekk ku laabiir na nekk koo xam ne ku bañ kumpala ci booleem xam-xam yi waaye na nekk njiit te nekk njiit loo xamante ni njiit lu yëwén la Cheikh lii la wax ni xool ko si sëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi du mën a guddee kon leeral tamit Seydina Ahmad bismillah. alhamdulilah ñu ngi ziyaare ñëpp di ñëw basaratan si question bi nga xamante ni Seydina Moussa moo ñu ko posé di wax ne ndax nit bala mooy tarbiya
dafa war a tàggu kilifaam bu ñu waxee kilifa nag bépp jigéen boo xamante ni sëy nga sa borom kër mooy sa kilifa bépp góor boo xam ne yaa ngi ci sa kër baay sa baay mooy sa kilifa ak sa yaay waaye nag sa yaay ak sa baay dafa am àq bu ñu am si yow yàlla dafa am àq bu ñu am si yow waaye àqu yàlla moo gën a màgg fuuf si yow si say wajur yàlla ñëpp xam nañ ne moom te ngay wajur fu kawe ndax wax na ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan waaye nag yàlla moo ne taxrifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam yaxrifuuni fa kayfa ta'buduuni nit saa yi sax bala ngaa mën a jëflante ak ñoom foog nga xam leen yàlla nag nee na sa dund gi sa woor yi sa lépp nga xam ko moom da si bëgg kon nag bépp nit koo xam ne bëgg ngay xam yàlla boo xamee ne boo tàggoo sa waajur ñu teel a maanaam ñu aay la demal nga tarbiya nga bàyyi leen foofu ndax mooy wareef si yow te àqu yàlla moo gën a màgg foofu te àqu yàlla moo gën a kawe si jàmm pour nga def lu sa waajur di aay demal nga xam yàlla demal nga tarbiya ndax sa ñëw si àdduna bi fii yàlla moo ko jaarale seen loxo duut seen màggaay duut seen kawaay ndax nu ko jaaree si ñoom noonu lañ jaaree si keneen ba suñu maam Adama kon si gàttal mooy képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a tarbiya xam yàlla mu wóor la ne boo tàggoo say waajur ñu teel a gàllankoor la sa diggante yow ak yàlla xëttal nga dem tarbiya ji doo si am benn bàkkaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. suñu invité bi mujj muy Seydina Malick faydu fii ci Ndorong nga gis ni fii nga juddoo tamit yaa ngi ci biir faydu noo jàngatee faydu bu njëkk ak jamono duñ toll nii noo gisee faydu waaye tamit na nga gisee faydu tey ci kanam Seydina Malick bismillah. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di rafetlu émission bi bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax comme ni ñu gisee faydu fii si Ndorong Wolof waaw faydu moom sant yàlla rek nañ si wax parce que avant faydu ñëw fii si Ndorong Wolof si ay forêt nañ nekkoon ay caaxaan mais faydu ñëw nag màgg loolu yëpp defar ndaw ñi te ab dëkk mantu baax mukk wala aw réew mantu baax mukk te ndaw ñi defar wuñ jublu yàlla bàyyi dafa wax ne ab réew mantu baax mukk te ndaw ñi jublu wuñ yàlla kon amul si kenn faydu ñëw na di bonti ndaw ñi te la si yoon ca dëkk mu saxee kon faydu am defar na fi loo xamante ni njëriñ ji mu ngi si woon te dafa ko fi woon kon faydu nekkul loo xamante ni ay caaxaan faydu mooy jël fekk jaam bi réeree yàlla mu doo ko si yàlla fekk jaam bi réer mu xamal ko fekk jaam bi ay rëy na si moom bu indi loolu yëpp teg ko si yoon ca dëkk mu saxee te amul sikki ne faydu dafa doon Ndorong boo xamante ni yóbboon Ndorong fu mu sëriñ dafa yu kawe sant yàlla bu baax alhamdulilah maa ngi déglu si kàddu yu baax a baax a baax di ñaaxaat suñu bopp di ñaaxaat mbokki taalibe yi di wax ne ñu gën a ànd nekk benn ndax dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar kenn mënu ko defar bu dul nii di wax ne liñ nekk nii mooy dëkk nañ ci gën a mooy bu ko alal yàq bu ko alal na ma yàq nañ teg alal ji fële ndax alal moom dalay sonal rek ndax saayir bi wax na ne man kaana jamual maali himmatuhu lam ya'lu min ammin wa min kamali ki nga xam ne moom maanaam dajale alal rek mooy mbiram kooku du tëdd ci coono ndax alal moom dafa métti trop kon di wax ne ñu ngi ñaax mbokki taalibe bi ñu wax ne ñu gën a góorgóorlu gën a dimbalante ku si xewle ñun ñëpp ñu ñëw ànd ak moom xam ne ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg muy bàññees wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam Baye Seydina Malick Diop moom it Seydina Malick looy tàggatoo. waaw alhamdulilah di sant yàlla bu baax di gërëm sama mbokk émission yi di ñaan yàlla bu baax di wax ne nii rek la loo gisee rek nànk-nànk lay commencé ba tey dem tey boo gisee nit bu juddoo da nga gis mu tëdd raam yangaan taxaw di daanu jóg ba tey rek commencé doxi soxla te lépp loo gisee mu bu rek tàkk di dem xamal ne yàlla dana bur fay lépp loo gisee mu dem di nànk-nànk rek xamal ne jàmm rek la yam kon sant yàlla bu baax di wan ne lii lan amaa wala kamara ñun maa ngi si kanam incha allah jaa ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam macha allah Seydina Malick Seydina Cheikh yow it nga tàggatoo. waaw di wax ne tàggatoo bi lenn rek lañ ci tàggatoo mooy ñu bàyyi li nga xamante ni mooy ñun buñ topp sëriñ boo xamante ni maa ko mag foofu kese laay teg saa wax ji buñ topp sëriñ boo xam ne maa ko mag nañ génnee si bopp ne duñ topp sëriñ boo xam ne maa ko mag sëriñ boo xam ne maa joxoon yaay buur bi maa ko doon buur du ma ko doog nañ ko génnee si bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu bàyyi Seydina Abdallah moom it mu tëj ñu jeexal question bi bismillah.
waa ñu ngi kontaan ak beneen yoon di kontaan ci jotaay bi mu demee mu nekk jotaay boo xam ne jotaay ngëneel la jotaay xam-xam la mu nekk jotaay boo xam ne takkusaanu alxames la mu dëppoo juddu Mawlana Cheikh Ibrahima fële sa Taïba Niassène waaye mi ngi juddoo takkusaanu alxames sa Taïba Niassène tey suñu jotaay bi tey bu dëppoo takkusaanu alxames nekk la 4 avril 2024 ñi si ñaanal ñëpp yàlla di leen dénk am ñu dénk suñu bopp aussi kur bi taxawal na dina tamit dañu topp yàlla dañu ragal yàlla te topp ko comme ni ko góor yàlla yu baax doon dénkaane loolu lañ koy dénkaane di leen dénk yàlla dénk suñu bopp yàlla di leen dénk yàlla di leen ñaanal yal na yàlla faj seen soxla yi faj seen aajo yi lépp li ngeen di yóotu yal ngeen si jot ko lépp lu ñuy yóotu yal nañ si jot di ñaanal suñu sëriñ moo xam lu mu bëgg ak fu mu bëgg yeggale na ko fa yàlla yeggale yàlla musal ko aar ko moo ak sëriñam sang bay Mame Sani di leen wax na wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin illa maratan uxra insha allahu taala Allah
الحمد لله بجميع صفاته والحمد لله على جميع صفاته الحمد لله عدد جميع صفاته الحمد لله بجميع فعاله والحمد لله عدد جميع فعاله الحمد لله على جميع فعاله الحمد لله عدد جميع فعاله الحمد لله بلسان سيدنا محمد والحمد لله على سيدنا محمد الحمد لله مقدار سيدنا محمد الحمد لله على صديق الأكبر والحمد لله على صديق الأكبر والحمد لله مقدار صديق الأكبر والصلاة والسلام على الاثنين المحمدية والأحمدية رمزة كل اثنين سره في اثنين وذاك سر أسري ورد الله تام عن وارث الاثنين الخاتم الذي قد جمع بين مقامين الخاتم الختمين الكامل الذي قد جمع بين المقامين التي صلت عليه بطنا وظاهرا تظاهره شيخ إبراهيم يس رضي الله عنه باطنه رب العالمين جرج في باينس جرج في باينس جرج في باينس جرج في مولا يا شيخ عبد الرحمن jërëjëf Mawlaaya Cheikh Abdou Barham jërëjëf Mawlaaya Cheikh Abdou Barham sang Cheikh Baye Omar yàlla na fi yàgg lool ci wér waaye suñu sëriñ sang Malick Sall yàlla na fi yàgg lool ci wér ñu ngi nuyu mboolem waa dëkk bi du ziyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi suñu borom dëkk muy Baye Bari Gaye di ziyaara imam Cheikh Gaye te ñaar ñi bi leen ziyaara nañ képp koo xam ne yaa ngi xaju ci dëkk bi ndax ñii ñu ngi nekkee kilifteef ci borom dëkk waaye képp koo xam ne yaa ngi sujjóot rek imaam mooy sa kilif kon ñaar ñi ñoo seen jotaay bi ci dëkk bi di ziyaara suñu papa ji toog nga xam ne lépp loo xam ne rek mën nañu toog fii tey di ko wax yàlla ci buntam la ko jaarale mu yar ñu ba mu ñu war a yar jàngaloo ñu bañ ñu war a jàngaloo waaye tete ñu bañ mën a taxaw mu jàppale ñu ci mboolem anam yépp kon ñu koy nuyu baax di ko ziyaara moom it di ko wax ne lii sa jotaay la lenn si say xasanaat la di ziyaara ñi nga xam ne ñoo teew nii ànd ak moom di ziyaara mboolem waa jotaay bi yépp waaye di jëriñal nuyu ak ziyaara suñu sëriñ sanga Malick Sall mi toog ci ginnaaw ndax suñ demee ba ñëwee ci micro di wax ci kanamu jaamu yàlla yi rek loolu yàlla ci moom la ko jaarale ndax doon na taxaw fii di wax ne jàng am xam-xam ak wuti yàlla am ko du benn bari na ko am yi xam-xam waaye amul yàlla ndax xam-xam ay téere la te suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Abdou Barham da daan wax ne man ba ma gëmee téere yi ci laa doon weddi Baye Niass kon bari na kuy weddi rek téere yi ñoo la weddiloo moo tax ba nga yàlla gindee dara wax ne téere kayit mooy gën a hit bari na koo xam ne kayit yi ñoo ko hit yàlla ndax yàlla nekkul ci ay kayit waaye ay waxam ne tuxal ci ay kayit ndax dafa wax ci alquran ne iqra mooy jàngal nga jàng ba mu yàgg mu ne i'lam mooy faqalam xamal kon ñaar yu am différence la iqra ki ngay def mooy ki nga xam ne dafa toll ci jàng war a jàng xamee farata ak sunna xam ne sopp ak lu ñu xaraamal kooku dafa toll ci iqra na jàng pour xàmmee loolu waaye su xàmmee loolu ba pare yàlla dina ko faqalam xamal annahu laa ilaha illa allah ñu ngi nekkee beneen yoon suñu papa ji dugg ci papa Isa ñu ko fay néew baax moom it kon yàlla ne la fa'lam annahu laa ilaha illa allah xamal ne yàlla rek moo fi nekk di yàlla
te leneen nekkul fi ak moom te nit ki su fekk xàmmeewul loolu rek day gis ne dafa am problème ñun jaamu yàlla bi tax ñu xàmmee loolu ràññee ko mooy kii tax suñu ginnaaw ñeme loolu ñu lépp lu ñu ñeme waaye xàmmee loolu ñu lu dul yàlla ak lay yàlla ci fekkee leneen lu dul yàlla am na yi naa rek yooyu laay waxal ndax yàlla moom dara dugg ci moom waaye dara mënul génn ci moom kon ñu koy ziyaare bu baax sang Malle dina wàccee sa wàccuwaay dina wax ne jotaay bi ak lépp loo xam ne am na fi rek taaru na fi rek sa itte la ci yàlla ñun duñ ci dara wallahi duñ ci dara lu tax ma ne ñun duñ ci dara mooy waaye jur mu nekk sa doom mooy sa ndam ñun lépp luñ def ci xam-xam loolu suñu way jur ñoom ci ñoom la waaye lépp luy am ci yàlla loolu ci yow la kon ñun amaguñ dara defaguñ dara kon ñu ngi lay ndokkeel di la wax ne dëgg-dëgg ñu amuñ sa fay di dugg ci jotaay bi rek directement ndax temps bi xat na lool daaw ñu leen waxtaanee Mawlaaya Cheikh Abdou Barham mi nga xam ne moom moo tax ñu xam kan mooy Baye Niass ndax Mawlaana Cheikh Ibrahima doon wax ne xayaati kulluhum rumuudun wa idaaratun waaye tufassiru mahna dalika alqalbu muksira sama dund gi lépp ay junj la ak ay joxañ waaye dina fireeku bis bi sama xabru bi sulleeku ñu nag xamuñ kenn la xabru baay bi di sulleeku waaye xam nañ ne moom dëgg-dëgg mbóot la ci mbóotum Cheikh Ibrahima yi ndax fekk na ñu bari jiitu ko ci Baye Niass waaye am nañ ci Baye Niass loo xam ne ñu ko jiitu woon kenn xamul ndax dafa jaay askanam jaay famem jaay ay bëgg-bëggam jaay ay namu-namam pour lan pour namu Baye Niass te namu Baye Niass nag mooy namu Cheikh Tidiane namu Cheikh Tidiane mooy namu yonent Yàlla Muhammad te yonent Yàlla Muhammad mooy namu yàlla moo tax Baye waxoon ne fa azabtu hubbal Mustafa duna al xayrihi walaw Umm Kalthum walaw kaana Maryama man Cheikh Ibrahim bëgg naa yonent Yàlla Muhammad bëgg koo xam ne embale ko boog benn mbindeef ci mbindeefu yàlla yi ñu ne jour boo doon fekk ñu raamel ko ñaari seedam keneen tudde Zeyda Umm Kalsum keneen ñu tudde Zeyda Maryam mu ne seed yi nga indil ma ak lu seet neex ak lu góor bëgg seet bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom a gën a ñii ngeen indil ma tey ñu ne ko lu waral loolu mu ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama kuy sàkku gën maa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sàkku loo xam ne lu xaraam la lu mënul nekk la ndax moom dafa xuus si bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jëm moom doon di jege yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nit ki nag kenn mënu ko gën a bëgg boppam waaye kenn mënu ko gën a xam boppam ndax alquran ne bari insaani ala nafsihi basira nit ki moo gën a xam boppam moom nag dafa dem ba dugg ci yonent Yàlla Muhammad dugg boo xam ne dootuñ ñaar ñoom ñaar mais benn lañ moo tax mu ne walaw sawwaruni fi haqiqatan lam yaraw siwal shakhsun mahbubun bii na tamataw su ngeen ma foto woon sax bu foto bi génne yonent Yàlla Muhammad mooy ci fenn Cheikh Abdou Barham ñëw ne fa azartu hubbul baay an kulli qabilati man Cheikh Abdou Barham bàyyi wilaan lañ ma tuddee waaye jaay naa wilaan bi jaay naa ndawen lépp pour lan pour bëgg Baye Niass fa wilaan nen wa ndawen bi'tuhu li hubbi Baye jaay naa ndawen jaay naa wilaan nen sama askanu yaa ak sama askanu Baye jaay naa ko jëndee ko bëgg Baye moo tax lim liggéey ci fay bi dama ne cooy bari na lool waaye amul ku ko liggéey ñaata dëkk la samp te bari na koo xam ne ñu ngi koy doyadal benn nekk bu baax mënu ko samp mu samp ay dëkk tuddee ko dëkk Baye Niass ñaata école la samp ñaata daara la samp ñaata nit ñu mokkale alquran ci moom ñaata nit la formé ñoo xam ne tey jii ñu ngi jàngal yor ay daara ñaata jumaa la samp yooyu yëpp dañ koy résumé rek pour wan moom jëm jooju mooy kan mu nekk koo xam ne ñun suñu dund gi yëpp bëgg ko rek moo ñu war ndax dañoo bëgg yàlla bëgg koo xam ne mënuñu gën a dara ci yàlla waaye suñu gisee koo xam ne dañoo gën a bëgg yàlla dëgg-dëgg ñun dañu war a jeex ci moom loolu moo ñu boole ak moom kon kooku lañ leen waxtaanee daaw tey nag muy rek ñu waxtaanee ki nga xam ne mooy sang Cheikh Baye Ewel
al-Wilani moom mi nga xam ne moom mooy xalifatul amma di ahlu Ndoukoumane moom mi nga xam ne moom mooy as-Sayyid ak Cheikh Awal Baye te arab bi ñoo ne bëri tur dafay tegtale tegtaange la ñuy tudd sang bi nga tuddee ndax baayam dafa jaayoon santam jaayam askanam jënde ko bëgg bàyyi te ku nekk xam ne nag ak jaam bu jaam ji dëggoo ak sang lay jur kon ba jaam nga dëggoo rek mu jur ak sang yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaama yi ko yàlla ràngal yëpp abdu la ko tuddee wa innahu la maqaama abdullahi sa maqaama li muy foor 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 jaamu yàlla nga waxaat ko la ko subhaana alladi asra bi abdihi laylan man yàlla maa ngi tudd sama seen laay man mi nga xam ne maa rañaane sama jàmm suñu sëriñ ci Abdou Marham mu ne lislaam ñaari yi si gën a foor yëpp ci waxtaan lañ ko amee ñaari gën a foor ci lislaam ci waxtaan lañ ko amee muy lan muy alquranul karim alquran jooju waxtaan la ndax yàlla moom moo wax ne allahu nazzala ahsana alhadis man yàlla ma wàccee waxtaan bi gën a rafet ci waxtaan yi te ku nekk xam ne ne alquran moo gën a rafet ci mbooleem waxtaan yi ñu di waxtaan yi alquran soo koy waxtaanee ni ñu doyal su fekkee ne seen xol yi ngëm yàlla mu ngi ci kon alquran ñu ngi ko amee ci waxtaan mu ne beneen bi mooy isra wal mi'raj mooy rañaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan bi yëpp ay waxtaan la kon ñaar yooyu yëpp ñu ko amee ci waxtaan kon ñu li ñuy jëriñ mooy waxtaanee jëmmi góor yàlla yi nga xam ne jógee nañ fi ak ñu teew donte ko jógee wuñu fi ndax alquran mu ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquuna bu leen yaakaar ne ñu liggéey ci yàlla ba dee wala ba jógee bi ci zahir dee nañ waaye deewuñu waaye ñu ngi dund ci yàlla te dund ci yàlla la muy dund ku dundul ci yàlla dundaloo waaye dangaa dee donte yaa ngi dund ndax waykat ba nee na annaasu mawtaa fi hayaatihim wa aaxiruuna fi batni al-ardi ahyaa'un mu ne naan nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf si waaye dee nañ ba yàgg lu tax dee nañ mooy responsabilité bi yàlla wàcce si ñoom dañ ko faussé kon ñoom yàlla konteetu leen ne ay nit lañ kon ñooñu ñu ngi dund waaye dunduñu dee nañ ba yàgg waaye ñu ngi dox nag di faj seen xaajo di wax ak nit ñi di jëflante nit ñi waaye dunduñu de mu ne waa aqarum fi batnil ardi ahyaa'un am na ñoo xam ne nag sul nañ seen jëmmi zahir waaye ñu ngi dund de lu tax mooy lépp luñ fi defoon mu ngi continuer di màgg lépp luñ liggéeyaloon yàlla yàlla mu ngi continuer di leen ko fay kon ñoom jógee nañ fi seen jëmmi zahir yi waaye seen jëf ngi continuer di dund kon loolu mooy ñi nga xam ne différence bi nga xam ne dafa liggéeyal yàlla ak différence bi nga xam ne liggéeyal yàlla dara ci kaw suuf si ndax doomu aadama kii dund dëgg-dëgg mooy koo xam ne mu ngi dund ci biir yàlla te dund ci yàlla mënul am te nit ki xamul yàlla dund ci yàlla mënul am te nit ki doxul ci yàlla kon sëriñ bi yàgg nañu jàngal ne aarif bi ñetti état bi lay jaar mooy day xam yàlla di dox ci yàlla di dund ci yàlla ndax alquran dana yonent yàlla Moussa fa alqal asaa fa izaa hiya hayyatun tas'aa Moussa sànni na yet bi waaye yet bi mu ngi dund ba pare mu ngi dox ndax yet boobu bu ko Moussa sànni dafa soppaleku jaan jaan dañ ko tuddee hayyatu mooy hayya mooy liy dund yàlla mooy al hayyu mooy kiy dund mooy ba tey at-tas'aa mu ngi dox kon nit ki pour mu am responsabilité bi nga xam ne moom la ko yàlla wàccee ci moom mu dund dëgg-dëgg mooy foo mu jaar ci état bi su si jaarut na xam ne kon mu ngi dox ci kaw suuf waaye daanaka dundut ndax cafkay yàlla daray cafkay yàlla xëy ko moom wala safu ko te alquran waxoon ne wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha leer ak yàlla gi mooy leer ak aarifiina billahi ñoom ñooy dundal kaw bi seen taflit ñooy dundal suuf si seen nooy yi ñooy dundal aération bi mooy dundal jaww ji ñuy dund ñun kon aarif yi ak wëli yi seen dund gi ñoom mooy dundal kaw bi waaye buñ fi jógee rek kaw bi dee na ndax suñ fi jógee bàyyi nañ fi ay nit ñoo xam ne daanaka amuluñu àdduna bi njëriñ moo tax bañ ne imaamu Junayd ji wali bi def ne inda zikri zaalihaati tatanazzalu rahmaat bu ñuy tudd nit ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc ñëw comme bi ñu tudd yàlla nan moo war a xew imaamu Junayd dafa tiit ba xam ne dayoo wali yàlla dañuy tudd nit ñi di
waaye yàlla du wàcc yërmande yàlla du wàcc yërmande kon suñ tuddee yàlla moom lan moo war a xew suñ tuddee yàlla adduna bi moo war a tukki yàlla ku ko tudd ci turam bi dëgg-dëgg adduna bi day tukki nga dee dekkiwaat ci biir yàlla di dund ci biir yàlla jóg waaye fépp tuddoo ko tuddee moom nag yow dëgg-dëgg tur bi wala li ngay tuddee yàlla daa mel ne koy ñaawal waaye tuddoo loolu moo tax Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy suñu sëriñ ñu ñëpp dafa toog ay jamono mu jékki-jékki dafa gis sa jàkka julli ji waa Fass daje na ko waaw sëriñ bi yow de danga daan ñëw si jàkka ji di julli si nga xëy xëy téye sa tànk lu xew waa jàmm la mu ne dama xam ne suñu julli yàlla nangu ci dara léegi yow sëriñ bi yow da nga xam xëy moom yow ñun demaguñu àllaaxira gisuñu yàlla demuñ ci yàlla nga xam ne yàlla nangu suñu yow nangu na ko mu ne waaw ndax alquran moom moo wax ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar yàlla nee na julli dafay tere lu ñaaw dafay tere lu bon kon su fekkee ne yéen a ngi julli te seen mbon gi dee gën a yokk seen ñaaw tamit dee gën a yokk kon julliwu leen waaye da ngeen di fo ndax nit bu jullee benn une semaine rek semaine boo ko jullee rek dina am lu def ci yow loo xam ne sa ragal yàlla war a dépassé war na tëbul sori sax waaye su fekkee na ngay baagante diggante sa néeg di sëgëkat si gi wala diggante jàkka ji ak sa kër te yow julli gi nga war a julli dëgg-dëgg julli woo ko rek da ngay gis ne fi nga nekkoon daaw ba léegi fa nga nekk dara dépensé wu ci yow sa xol bi dépensé wu ci centimètre yërmande nekkul ci xoyof nekkul ci tabe nekkul ci moo leen jikko yu baax yi dara ñëwagul ci yow kon su boobaa jullee ko noonu Cheikh Tidiane moo tax ma xam ne kon yéen julliwu leen mun leen yéen ñi fi nekkoon démb di def lu bon ba léegi yéen a ngi def lu bon te yéen a feesal jàkk ji kon est-ce que yéen a ngi julli gaa ngi xoolante ñu ne julliwu leen mu ne leen mbedd yëpp gas ngeen leen sotti ko ay mbalit yéen a ngi tox di yàq jaww ji te alquran wax ne zahara al-fasad fi al-barri wal-bahri bima kasabat aydi nas jaww ji yàqu na suuf si yàqu na te yéen nit ñi yéen a ko yàq mooy te yéen ngeen di wax ne jaamu yàlla ngeen yéen a ngi jaamu yàlla te ba léegi mën na def lu baax ndax di gën di bon kon est-ce que yéen a ngi jaamu yàlla ñu ne teg mu ne kon xool leen seen jaamu yàlla ba xam ndax yéen a ngi jaamu yàlla wala da ngeen di fo kon wali yàlla bi lii lay def si nit ki fexe ba génne ci yow rëy dugal ci yow oyof génne ci yow ak xamadi def ci yow xam génne ci yow ak nay dugal ci yow ak tabe génne ci yow lépp loo xam ne jikko yu suufi la waaye def ci yow jikko yu kawe yi ba nga xam ne yow soo nekkoon ndaw mais mag lañ lay xoolee ndax alquran moo waxoon ne yow ma yaj'alu wildaanu shiiban samaawun faqirun bii kaana wa amruhu maf'uulan bis alaxira nit dina judd sax bay jaaw ñu ne loolu nan lañ mën a nekkee nit nan lay juddoo rek bay jaaw ndax tiitaangee bis yomul xiyam bàyyi gis na yow ba da ngay def alaxira moom wala loolu nan lay nekkee ndax bay jaaw mooy jëfu mag wala melokaanu mag bàyyi jël ay xale yu ndaw jox leen kuréel ñu naan lii yëfi mag la ñàkk ngeen fayda dem leen liggéey ngeen topp seen kuréel di kàcce li suba ngoon nangam ak nangam kon ñoom bay jaaw lañ te doon ay mag kon bàyyi muy doon exemple alaxira ñëw na te ñëwaguñ kon lépp loo xam ne yaa ngi koy seetlu ci àllaaxira bala ngay yegg ci àllaaxira boo ñëwee ci bàyyi muy jas bu la wan la ko nga jàkkaarloo moom gis ko di ko dund te deewoo ko billaahi wallaahi wa taalaa te wali bi fekk mënul la lay fekk wali bi mënul def di ci yow jàppal ne kii du sa sëriñ suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham nag kim ñi bàyyee tey ñu war ko waxtaane mooy sang Cheikh Baye Wal fii lay rañaanee ñun jëm si ak kittu asri yi aw saraytu kadalika zaraytu bi ruuhi ahtafi jismu ahmadin fa tamma liqa bayna dayni hunalik bay ne xaw naa rañaan loolu képp ku ma bëgg man Cheikh Ibrahim ba rañaan loolu bu rañaan di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ci pays yàlla ba ma rañaan ne dan naa fa tadala fa kaana xaaba xawsayn aw adnaa fa awha ila abdihi ma awha ma kaddaba fuaadu ma raa afa tumarunahu ala ma yara yàlla ne jegeel naa sama sopp bi sama bopp jege goo xam ne comme la jam ak lam jam te lam wax dara du ci loo xam ne dañ koy weddi lépp lu mu wax dëgg la ndax man yàlla maa ko wax yu te moom du koo xam ne day wax ci bànneexu ba kanam bàyyi nag comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon na bu rañaanee rañaan loo képp koo xam ne ay saxaabaam nga kon war nañu rañaane képp koo xam ne rek jullit nga ndax dañ ne borom xam-xam ñoo doon nu yonent yi waaye est-ce que borom xam-xam yëpp la déedéet muy aarifina billahi ñi nga xam ne soobu de ñegg bi soobuwaate di yóbbu nit ñi ci yàlla ñii ñooy borom xam-xam yi doon nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi ba muy rañaan dafa dajeeg yonent yàlla Moussa ñëw dagga sante mu ne ko yow sama
ñi nga xam ne ñooy sama borom xam-xamu xeet bi ñoo raw yonenti bani Israël borom xam-xamu xeet bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo raw yonenti bani Israël xoolal yonent bi nu mu fooree yonent bi ne ko man samay borom xam-xamu xeet ñoo raw seen yonent yéen bani Israël waaye est-ce que borom xam-xam yi nekk di naan qaala Allahu qaala rasul est-ce que xam-xam boobu moo tax ñuy wax déedéet wali yi ñetti xaaj la suñu lu ñu sëñ bi jàng sang maale saani te ñu dund ko xam ko mu nekk lu wér am na wali yi boo xam ne dañ ko yónni si jëmm yi wali yi boo xam ne mën na la ñaanal nga am xaalis bàyyam dee mu toog ci xilaafa gi ñu naan xaay moom de boo ñaanal diw mu dem ñaanal ne diw mu dem réew mi boo ñaanal diw ba léegi diw fa la jaare teg moo ñaanal diw mu am nangam moo ñaanal diw mu def nangam loolu wali yi ñu yónni ci jëmm yi la wali yi barke la waaye ba tey taxul di jóg wilaaya yi de loolu taxul di jóg wilaaya ndax Iblis sax ngi ñaanal nit ñi ñu am dara Iblis mi ngi fayal ay ponkal ñu doon dara kon ñaanal nit mu am xaalis wala mu dem réew mi loolu taxul a jóg yàlla loolu bay étape bi gën a ndaw ci yàlla waaye tey jii nii ñu bari ñoo xam ne dañu toog ci xilaafa ak bàyyi yi fi leen toll ñoom da ngeen ne sama bàyyi ko topp nga topp mu ñëw mu lay ñaanal boo amee problème nga woo ko mu ñëw ñaanal la boo amee ay jafe-jafe nga woo ko mu ñaanal la nga tane wala nga feebar wala nga am problème bu xaalis wala nga bëgg a tukki kooku mooy wali bi gën a suufee ci wali yi nag beneen wali bi mooy wali yi boo xam ne dañ ko yónni ci xol yi sëriñ bi nag ñaar la ma waxoon maa ci dolli benn bi te dinaa ko leeral incha allah ndax ci tëbbam lañ koy leeralee ndax jàng gàtt alawam ñu yem ci liñ la jàngal nga yem ci te moom moo ñu jàngal loolu tamit wali bi nga xam ne dañ ko yónni ci xol yi ndax suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham yàlla yàgg nañu jàngal ne am na wali boo xam ne fii Sénégal dafa dajee taalibe yi raxas seen xol yi bañ seen wécc mu war ci dugal yàlla waaye amul yàlla mu dugal ci boppam moo tax taalibe yi gëm nañ ko gëm boo xam ne fu ñu ko tuddee ñi xaal yóbbu waaye nag xamuñ benn tarfatal ayni ci yàlla xamuñ waaye bëgg nañ sëriñ bi gëm ko gëm goo xam ne mara day taali ndax sëriñ bi raxas na seen xol yi ba génn ci mboolem jikko yi suufi yëpp nag duñ fen duñ jëw duñ yàq der lépp luy bon lu bon sori nañ waaye nag tegguñ ci yàlla fa la ñeem sëriñ bi jëmmam jëne dugal ko ci ñoom ñu gëm sëriñ bi pour mën a régler sax seen problème yi kooku mooy wali bi nga xam ne dañ ko yemal ci xol yi beneen wali bi mooy wali bi nga xam ne dañ ko yemal ci ruux yi kooku mooy sang Cheikh Baye wali kooku mooy wirasatu Souleymane wa warida Souleymanu Daawuda qaala yaa ayyuhan naas alimna mantiqa tayr yéen nit ñi man Souleymane xamal nañ man picc yi lu ñuy wax xamal nañ ma melentaan yi lu ñuy wax xamal nañ ma mboolem mbindeefu yàlla lu ñuy wax ndax qaala namlat yaa ayyuhan namlu udkhulu masaakinakum laa yahtimannakum Souleymane wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun Souleymane bi muy rañaan bi muy dox ba benn xorondom seen ko ne yéen xorondom yi dugg leen seen biir pax yi Souleymane yi ne di ñëw te moom soldat yi bëri nañ bëri koo xam ne am nañ doole am doole koo xam ne te ñun ay melentaan yi amuñ doole dugg leen seen kàmb yi balaa Souleymane di ñëw bu ñëwee dañu dégg ñu dee ñun ñëpp dugg Souleymane fi mu toog a taw di dégg xorondom bi li may wax moo tax sami Cheikh Baye wal bari na nit mu ñaata ay jotaay yoo xam ne nit boo xam ne toog nañ di waxtaan suñu waxtaan demul na man demul si man ngeen nekk wala demul nanga man nanga ngeen waxtaanee ci man te loolu ba tey du karama si ñun de mooy ni muy rañaane jaamu yàlla dina yóbbu ci pays yàlla bi lu mooy suñu karama ci moom ndax wilaayatu ba tey dafa am yeneen ñetti xaaj yu ñu war a waxtaanee léegi-léegi mais xaar ñu leeral bi ba pare Cheikh Baye Awal mooy gis taalibe bi moo xam ne kii xaal bi mu nekk ni war na cee mën a rañaan dem ci beneen xaal mu jëlee taalibe bi ci xaal boobu ci wax yu ndaw wala ci ay geste yu ndaw mu rañaan bu gaaw yéeg bu gaaw ñu xam ne ci dara ñun li ko sax Pape Seyane waxee suñu waa ji nga xam ne Cheikh Ibrahima def na lu nekk mu teg ci pays yàlla bi ñu wàcc waaye ba Cheikh Baye Awal ne cëpp tee dokk bi ne yaa ayyuhan naas alimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in keneen la ne cëpp wàcc maa ngi jëfante mi def yàlla yi kooku mooy wirasatu Muhammadiya mooy koo xam ne am na ndigal ci yàlla di soppandi lu ko sopp ci biir pays yàlla bi di def lu ko neex ci biir pays yàlla bi di dindi lu ko neex ci biir pays yàlla bi te dara du xew ndax dafay jubóo ak boromam moo tax léegi wali bi nag fii lañ koy xaar su fekkee ne moom sa jëmm ji rek la mën a defar sa zahir rek la mën a defar toppam ne sa zahir waaye jàppale du sa sëriñ nag na nekk sa xarit waaye du sëriñ de ndax bari na koy topp fii di ko jox sa hadiya te amul la benn njëriñ billahi boo dee di ko la yegg moom waaye bari na koy topp ñu ne la xale bu ndaw bi nga topp
soo xamoon li may jëriñ xale yooyu ñu ko nga koy wax xale boobu li may jëriñ xale yooyu yaay njëkk a ñëw sukkuraam yow yaay njëkk a ñëw sukkuraam ndax ñoom toppuñ ko ngir baayam ndax baayam mu yoon kenn topput toppuñ ko ngir yaayam yaayam mu yoon kenn topput ko toppuñ ko ngir jëmmam ndax moom yàgg na fi kenn xamul ko kenn topput ko lan lañ ko toppee wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniira wooteel si sa ndigalu borom waaye na nga taal lamp yi mu leer lamp boobu lañ yore moom la ñu Cheikh Ibrahima Niass jox moom la jox Cheikh Abdou Barhama mu jox ko gars yi jox ñu ko donte que mënuñu leeral waaye nag duñ ci dara si mbir yi ñun bala nga xam ne ñun duñ ci dara ni ñu wane suñu mbirum bopp xool balaa suba ñëpp a ñëw kon kenn toppuñu kenn gëmuñu kon Cheikh Baye Wal fii la jëmee ak jaamu yàlla yi ba mu ñëwee ci dox bu gaaw ci la rañaane jaamu yàlla yépp defar seen xaal defar seen maqaama dundal leen ci yàlla ba ba ñu continuer di dox ci yàlla pour nga xam ne ponkal la moom sang Cheikh Baye Wal ba mu toogee bees ñu bëri dina xale bu ndaw boo xam ne bàyyam dafa gaañ ma toogee ay dégg photo dégg naa comme que Oustaz Pape Signane di waxee nga xam nga alquran moom moo ñu jàngal ne Cheikh Abdou Barham dafa wax ne ban alquran li mu waxtaan la te ci biir alquran ngay fekk yàlla ne waskur fi kitaabi Muusaa waskur fi kitaabi Idrisa waskur fi kitaabi Maryama fàttalikul téere nangam fàttalikul téere nangam fàttalikul téere nangam moo tax ñuy fàttali ñu ni waxi jaamu wax waxi góor yàlla yi nga xam ne nga wax si góor si sëriñ bi ndax alquran la ñu wax ba léegi gënu alquran léegi ba muy dem Qahira Cheikh Baye Wal mi ngi juddu en 1987 xam nga boobu ak léegi yàggut mu jàng alquran mokkal ko rafet tari mu ngi juddoo Kaffrine ci ñaari waajur yoo xam ne kenn réewul léegi kenn ki mooy Cheikh Abdou Barhama te ko moom faydu bi koo xamoo ne mën nga génne faydu bi daanaka ndaamul la seen document nga xam ne wax ji ñaaw di wax ci Baye Niass yi wax nañ ko ma yàq faydu Baye Niass bi ma fee tëggal fecc bi ma fee di nangam bi ma fi def nangam te ñuy wax loolu yëpp amul si kenn koo xam ne maîtriser na charia maîtriser boo xam ne tax na mu mën a indi ay dalil yu wér na lii bokk ci charia waaye lii moo bokk ci charia Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu di wali yàlla bu matee wali yàlla si jamono ba gars yi di Cheikh Tidiane def na leen si Faakihatu Tullaab téere bi ñoo Faakihatu Tullaab charia mën ñetti téeméer la ak fukk ak lu topp képp koo xam ne maîtriser woo ñetti téeméeri charia yooyu waroo bi di Cheikh Tidiane te loolu nag Sénégal dama gis ma ko maîtriser loolu fekkee xam ne fekkee amoon na Baye Niass laa ci xam koo xam ne da nga toog guddi de ba sëñ ñi dala laaj ngay tontu mosoo gàttee mosu la indi masala boo delloo mu ne képp koo xam ne yeggoo fii rek waroo weddi Cheikh Tidiane sëñ Moussa Ka moom moo wax ne ci Baye mu ne yaa ahla Tidiane dem ngeen toppi Barhama balaa ngeen mel ni bel Cissé wa Barhama ba ne ngir ñetti téeméer la ak fukkalu tofal ku ko xamul waruloo weddi di Barhama te kenn xamul ko ku ñu jël Makka ak ñaka dara kon kenn watu weddi Baye te ñu maîtriser charia yooyu te ñu charia ñeent lañ ci xam Malik Shafi'i Hanbal Abu Hanifa te ñeent yooyu sax ñu bari benn lañ ci xam te weddi gi bari lool nag te ñu weddi yëpp seen bakkan lañ ko teg ndax mu ñu indi dalil boo xam ne moo war ne lii ñu weddi lañ ko teg Cheikh Abdou Barham nag lépp luñ doon wax ci Baye ba mu ñuy wax ne man Cheikh Ibrahima wax nañ maa yàq mbokk yi maa dégg mbokk yi maa tasaare diine ji maa yokk si tariqa Tijaan loo xam ne boo ci woon maa fi def nangam maa fi def nangam wax ne ma ba ne ma xanaa Cheikh Ibrahima Niass géer na rek lañ waxut Cheikh Abdou Barham nag moom it lépp lu Baye di dégg ci wax ju ñaaw dégg na ko kooku mooy papay sang Cheikh Baye Wal nga xam ne dafa liggéey bu rëy pour mën na indi si góor yàlla bi toppiñ ko ngir bàyyam lañ toppoon de gëmuñ ko ngir bàyyam lañ gëmoon mais dafa matee toogaay suñu xoolee ci ruuxu gi nangul ko toogaayam awwalu baayoo Baye bi daan yaay awwal la Baye Jara
foor mu ne bàyyi bi daani yaay awwal dem nga bàyyi ñëw awwalu ma jëme xewal ndax gis nañu ruux gi fooraayam nangul nañ ko toogaayam suñu sang bi ci ginnaaw ma ko woy Cheikh Abdou Barham wax naa ñun ba yeggee ci Baye Niass dañ génn si ñàkk fayda ndax Baye bu ñu xamante mu yàlla ci topp nit koo xam ne day topp kër yaa ma neex kon kii lii la def si doomam ji mooy sang Cheikh Baye Awel lii lañ gis ci moom mu jaar fa mu war a jaar yëpp taxaw toog si sees bi ndax wax daal 87 la juddu jàng alquran mokkal ko laxasaay dem Qahira Égypte bi jàng ji xam-xam ba muy dem nag ak élève moo demoon xam nga dafa wax si ay dem ba muy dem Qahira mu ne ba mu yeggee moom passeport bi nga xam ne moom la ko joxoon mooy tourisme moo fi nekkoon mooy siyaaxa mooy dem pour xool dëkk bi ni muy doxee ak yooyu noonu lu leen ci bind te moom dafa waroon jàngi mu yegg ci aéroport bi gars yi téye passeport bi ne ko yow la moo tax a jóg mu ne man jàng ñu ko déedéet sa passeport loolu nekkul fi siyaaxa ma fi nekk mooy dañu pour tourisme pour xool dëkk bi kon dañ lay delloo jiwaat mooy Cheikh Abdou Barham na ba kii nañ ma nangam ak nangam ma tañ si mu ne ma baax na dégg naa billaahi jubóom yàlla rek mooy dëkk fi ñu toog benn naar mu ne benn naar boo xam ne dafa weex tàll dafa ñu mooy dafa màgget ba karaw gi weex tàll mu wax ko gis Cheikh Baye mu wax ba ci moom ne Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ba ma waxee loolu nag ma ne sama xaatir ndax naa bi Cheikh Tidiane la xam xamul Baye Niass moo tax mu si Cheikh Tidiane la mais j'ai ko ci Baye dina xam ne dugul Cheikh Tidiane ma yaa ngi Baye Niass léegi nag naar bi ne ko loo soxla mu ne ko ma ne dama bëgg a woote Sénégal waaye amuma crédit bi naar bi jëlee téléphone jox ko na ko woote li nga bëgg a woote yëpp nga toog fi xaar lépp looy bëgg a def boo pare mu jékki-jékki gars yi wax na ko yow li war a liggéey lépp pare na juróom nga dem jox passeport mu delluwaat fi muy liggéey fi mu war a dem xam nga kooku ku am ndigal la ci yàlla kon ba muy dem tilmis la woon mooy benn élève la woon waaye bi muy ñëw xalifa la ñëwee muy xilaafati bi la doon ci zahir ak ci baatin ak ci baatini baatin ci xaal ak ci maqaama mu ñëw nag toog ci seen fas yéene ànd ak liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon te bàyyi jógewu fi ndax fan awliyaaw in xaabat jusumatuhum fan arwaahum fil xadari wali yàlla yi suñ fi jógee ci zahir ñu ngi suul nañ leen sax seen ruux yaa ngi fi des di dugg Cheikh Abdou Barham bala may génn jamono dama ko génn mu wax ak man am lu mu wax si sang bii mooy sang Malick Sang ne ma waxal ma ko ma kay yow ma téléphone ah sëñ bi de nangam ak nangam waaw dëgg naa teguñ ci ay fan mu génn àdduna ba Cheikh Baye Awel ñëwee mu tëddaat génn Cheikh Baye Awel moom ànd sang Malick Sang ma ne ko mu ngi fële ma ne dama ko waxal ma ko Cheikh Abdou Barham moo yëngal bu ñu àndi liggéey xam nga kooku ñun ànduñu ay nit yoo xam ne dañuy dee moo tax seen jëmm jógee nañ fi dee waaye ba léegi seen bu ko yàgg ñu dund ñu ànd ak ñu jëflante ak ñoom te loolu man maay ki gën a ndaw ci taalibe yi ki gën a ndaw ci taalibe Cheikh Abdou Barham man ci laa bokk waaye moom may na ma loolu ci boppam lu ko waral mooy àndoo gi nga xam ne moom la àndoog taalibe nii naxantewut ak ñoom moo tax ndax moom bu jëree mu saagal da lay saagal bu jëree mu dóor la dóor ndax da nga war a jub te da ngay jub par la force ba a wala ubbee kon jaamu yàlla bi nga xam ne mooy sang Cheikh Baye Awel fi lay mën a yem ci waxtaan bi ndax dañ koy commencé rek ndax continuité la comme ni ñu waxtaan daal Cheikh Abdou Barham ren sëñ bi ne nañ ko waxtaan ci Cheikh Baye Awel ndax moom mooy l'homme du temps muy insaanu zamani mooy doomu aadama bi nga xam ne moo ñëw dëppoo jamono ànd ak jamono ànd ak xaalu jamono ànd ak gune jamono di doxal jamono ji ci anam boo xam ne dara du ci du démb waaye dara du ci loo xam ne nit da koy xool di ko sikk dafa dégg jamono dégg yàlla moo tax soo ko gisee ci comportement nga yaakaar ne buur la ba jëflante moo xam ne li bàyyi waxoon nafsi mu la ko xalatul miskin soo ma gisee man Cheikh Ibrahima ma solo nga ne kii xanaa muy buur waaye soo jëflante man xam ne maa gën a ñàkk ñëpp ko muy sang Cheikh Baye Awel ñu ngi sant di gërëm di ndokkee boole mu jotaay bi yëpp كنت يومي ابن داود والنجل والمجلاجس سيدي أول يا أيها النمل قمن ابن داود زلن في بلبل قمن سيدي أول يومي قبلاني ولدي ابن داود يا دقر الرب قمنا سيدي أول هرنا في سخدك من ابن داود نولتنا يوم وردي سيدي أول أبو الدين أبو الجير ابن داود دين
baayam moo de diineem Seydi Awwalu waaye teewul yàlla may na Ibnu Daawuda lu mu mayal baay ja eskay Seydi Awwalu Hussein Sulaymana Ibnu Daawuda من الجن والإنس موي سيدي أول موي بورن تجني ابن داود برم كرسنا كالكس سيدي أول صنع مقام ليجن ابن داود سادة مقام سيدي أول سعادة الدارين ابن داود جميل تخدمك مودي سيدي أول ربي اغفر لي وقبلي ابن داود لولقى القرآن سيدي أول يننتي الله سليمان ابن داود يننتي الله سليمان ابن داود قم جود بايمنا سيدي أول سبق والبايلا وصل على سيدنا محمد البادل ما خلق والقاتل ما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين